Hello. Pepe Kalenganjo. Ganjak naro ne finyo me ne finyo ne ndaw de gna ganja ga re far mo me def am spectacle hana xam won la ganjo bi rapport la won wala yeen xam ne lor yeen sen musa la me rapport la won de mo da taxaw ci seri nan ma la ganjo borom bop ñaari xej ak xel may nacc rek nacc damay xatt fu mu dal day nacc teru nga may moccu li di ay maaj ma nga ci pa Le maire